loolu ci gan gu yoonu murit sopp muy Serigne Gana Messere Maxtaar ngir war a waxtaan ak moom ki nga xam ne moom moo di soppeem ba moom moo di sëriñam ba moo di yaakaaram ja muy Cheikhul Khadim Serigne Touba nag jamono ji defe naa ku waxul ay waxam wax leneen lu bokkul ak lu dëppook actualité ci réew mi ndax su ma juumul tey la juróom-benneelu fan ci weeru safar te fukki fan ak juróom-ñett ci la woote woon ne nañ ko santale saa borom sant bu googa ndax lootoon loon boppam ci yoonu géej gi nag boobaak léegi ñu ngi ciy waxtaan waaye moom Serigne Touba am na lu mu ci bindal boppam Serigne Gana Messere déjà mu ngi ci plateau bi ak Ceddo Murid Sadiq waaye balaa ñuy tàmbali waxtaan wi ni ñu ko amee yéene di def mooy ñi fi tànne woon na yonente waat ndax soppeel gu nit ñi am cofeel gu nit ñi am ci ñoom yaa ngi yëngu ci sa mbiri bopp waaye xasida yi denc nga ko ci sa xol foo xam ne nit mënu koo natt ba jot nu ni mel ñoom la ñuy tàmbalee ak ay xasida ñu démarré noonu plateau bi kuréel gi nga xam ne moom moo di Daaru Salaam Xelkom bisimila mboolem téléspectateurs yi ngeen seetaan ñoom ahbabtu raya wal alamin mahalamin wal amin wal ghadasi ruhulamin nikal kaliyan wal jasadi ahbabtu نبي العزيز وسناني الحسادي نبي بارد قلبي بالمنتقى ولم يكل للأحد بسفري وبلدي إلي عزيز خلي بسفر مصليا عني نفت بجنده في خلدي لم يلبني مبارز وفيد رب بارز إبليس لا يبارز جل العزيز الأحدي لهم لقلبي مرض وليأخذ في الخير ربي يا من لم يهدي الله علي بما يقيس لم سبيما غدا الولي غدا بما خد وخير رخدي هدية ثقل خيري الذي واليوم بالله يهدي من شاءه وفي خالي مدى لي البشر بجاه سيد البشر وليايم نعونا سلم أنكما لم يفيدي أحلى من غلو وزباخي
لبقلوب منصرفة بسفدي نجد ربي كريم بكتب ليس تريم أنوارها وليارها أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الحبيب في الملائكة المكملين الروحنا والجسد بالأجمال خدمة خير البشر دين يا بالعين بالأزيد الغمات يا ولي المناجمة بالله أو قدري نفعل خير يا دلال وما يوادي للجنان مل الجنان بالغلال خلقدني بالخدر صفب خير بقولي يا مراد مرامي وبيوري
من خلق غير سبا إلا خمين حتى الذي سيارة هم رداء وخيارة ما القلب تخيارة في الله محب شريك. jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ñooñu ngeen dégg ñu doon yëkkati baatu xasida yooyu nga xam ne mbindum Serigne Touba Khadimu Rasoul la moom moo di kuréel gi nga xam ne moom la ñuy wax Daaru Salaam Xelkom ni ñu ko baaxoo di def nag jamono ju màggal di waaj a yegg si li ko dale benn fan ba fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett mooy bisu màggal gi. ñun 2STV dañu am émission bu ñu tuddee fii ak màggal. di ko ànd ak Ceddo Murid Sadikh ren nag ñu ànd ci ak waa Rawdu Rayaahin ak mboolem borom xam-xam fu mu mënti nekk ci biir réew mi te yàlla xiirtal la ngay gëstu ci yoonu murid ñu wëri la loolu moo waral ci dynamique boobu ñu nekk ñu woo ki nga xam ne defe naa dee su ko présenté ci yoonu murid muy Serigne Gana Messere Makhtar ne ko dañoo bëggoon nga wax ñu moom Serigne Touba lan la waxal boppam ci yoonu géej am na lu keneen wax am na lu Cheikh Moussa wax am na lu keneen nettali ne dégg naa ci diw mu dégg ci diw waaye moom Serigne Touba lan la bindal boppam. loolu la ñu bëgg Serigne Gana Messere waxtaan ak ñun ci loola. loolu moo waroon Ceddo ñu tàmbale ko xasida yooyu nga dégg. xanaa ma bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateurs yi rek ngir waxtaan yu mën a tàmbale tey moom dañu bëgg sëñ Gana. mu yóbbu ñu du am dog tàmbale moom mu bañ a am dog. Pape Sidi man damaa seetaan si rek jarul nga may araftu. tey moom amul dog. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam Ceddo. maa ngi nuyu réew mi yëpp. góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi nag tey damay beral nuyoo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibn Serigne Saliou sunu yaakaar tey ak ëllëg nun waa kër Serigne Saliou ci biir nuyoo boobu itam ma beral ab nuyoo Serigne Saliou ndigal cuun di fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moo nu yar muy Cheikh Béthio Thioune ñun ñii ak jàmbaar yee toog yëpp moo nu yar ba ñu dëgër ci lii ñu ne ñii mu jox leen Serigne Saliou mu def ci ñoom la ko soob ba nii ñu mel nga xam ne ku ko gis rek xemmem ci ñoom melow murit liggéeyub Serigne Saliou a ngi nii ay jëmm yu mu defar ba noppi ci kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax di sant mboolem ku nekk ci daara yi Serigne Saliou yi nag muy Xelkom muy njurul muy njàppandal muy ndookaa fu waay mën a nekk rek te di dong Serigne Saliou noo ngi lay jox ab nuyoo bu tedd jox la sa wàccuwaay Pape Sidi Fall tey dama seetaan si non xam naa ne di nga ci wax nag mooy sama kàddu ci émission bi bàyyi naa non xam naa ne di nga ci bokk voilà Ceddo mënoo cee ñàkk a bokk dama seetaan si ndax waa ji ñu invité maa ngi yéen ñaar ay xarit ngeen di la xamal ne sama xol sedd na guy yow boo ñëwee toog rek ñu filmer la nga dem rek dëkk bi xar waaw ndax nit ñi xam nañ ne réew mi moom da nga leen di masse courant boo xam ne haute tension la jëmee ko ci sëñ Tuubaa macha allah kon nag boo fi ñëwee tey bëgg noo nettali tukki bi ndax sa xarit sa mbokk Cheikh Abdoulaye Bousso Maram moom la ñu woo démb mu waxtaanal ñu ci bokk gi mu waxtaan wu yaatu wu leer wu set wu sell jëme ko ci Serigne Touba muy nag koo xam ne li ma wax rek bokkam yëpp or lañu mu xëy génnee ca rek di gànjar boo xam ne ëpp na jamaa ndax nag sëñ Touba saa boo ko nee mooy lii rek jóge na fa jàll ci leneen kon xëy na jamaa la ñu am mu gën a kawe ci yi ñuy tudd nii wala lu ko ëpp waaye noonu duñ ko méngaleeg dara ndax luñ ko jiiñ rek ma nga fa ca des kon lii nga xam ne mooy ak cantam muy màggal gii te li ko waral mooy dem gim dem ci géej gi man nag am na cant gu ma ko ci sant goo xam ne sama biir xol la sax mooy bi muy dem daal àndul ak kenn cey sëñ Tuubaa bu àndoon ak nit kon ba tey la jël nañu rek ndax sëtëm yu baax yu yaru yii yu tedd yi nga xam ne bàkkuwuñu lëjlewuñu seen maam dong nga demoon ci géej gi te ñu ngi ne tekk de degg góorgóorlu ci lim ne sax ci dàkk wallaahi waaye balay waaye jërëjëf àndoo kenn yow rekk la jërëjëf Ceddo Murid Sadikh di nga bokk ci waxtaan wi bàyyi naa ndax non man maa koy exiger loolu ndax Serigne Gana dafa bëri ay doomu bàjjan ñoo xam ne dañuy toog rek di ko seetaan pour xool fan lay juumee wala lan lay wax ñu mën koo diingat waaye moom bu ñëwee danaan lii Serigne Touba moo ko bindal boppam mu ngi ci xasida sàngam te tey ci yoonu géej gi la ñu bëgg a ànd ak moom
ngir ñiy toog di déglu ne lépp lu muy wax tey dafay am authenticité maanaam daf koy firndeel fi ñu ko wax. ñu bàyyi ko mu nuyonteeg mboolem sénégalais yi toog di ko seetaan Serigne Gana ñu ngi lay siyaar. ñoo ngi lay siyaar aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhul Xadim waaye du ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti yàlla yàggal ko ci kanam njabootu borom daaru ba li mu naan lépp mu yeggale ko amiin di ko ñaanal alaaji maam Thierno Mbacké mi nekk ci buntu kër Serigne Cheikh Awa Balla ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu wéral ko waaye nuyu suñu buntu ci kër Cheikh Sidi El Muxtaar Cheikh Awa Balla muy Serigne Khalilou Rahman moom Cheikh Mahamadul Makhtar di dolli ñaan ci sunu wasila wa Cheikh Mahamadul Makhtar yàlla suñu borom gën a dolli ci moom ngërëmam di leen nuyu sëñ Pape Sidi noo ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di nuyu Ceddo Mourid Sadikh di am mbégte ci bokk ak yéen jotaay bi di nuyu sama gaay yi nga xam ne ñoom waa Daaru Salaam di ko jaare Serigne Abo Jaxate ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan rek ak ñi ñuy déglu ak ñi nekk ci àdduna bi yëpp di bàyyi xel jotaay bi noo ngi leen di nuyu di jël nuyoo kër gi nag di ko teg seen loxo ngeen jàllaleel na ko ci El Hadj Ndiaye ak soxnaam ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp fi mu ne nii nag sonn na lool sëñ Gana sonn nga lool ndax safar yi fu ne lay amee ci biir réew mi te yaa ngi ci def sa waar wu am solo yaa ngi ci toolub Serigne Touba bi di ci bay sa waar ni mu waree lu waay mënti waxit ak lu waay mënti def yoonu murit sant na la gërëm na la ndax yaa ngi liggéey bu am solo ndax gën a soññaat nit ñi ci loolu ñu ne dafay gën di def li Ceddo di wax naan renouveler ak yeesal pas-pas ak cofeelu nit ñi ci Serigne Touba émission bii nag defe naa doo ci gan bii mooy defe naa 3e édition bi ñu koy amal at mu jot nga ñëw fii waxtaan ak ñun ci ponk yu wuute mais tey dañoo tànn waxtaane Serigne Touba moom li mu waxal boppam ci tukki bi mu def ci juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ba dellu si waat ci biir réew mi moom li mu ci nettalil boppam loolu la ñu bëggoon nga dikkaat ci ak ñun nu mu gën a leeree rek gën ñoo neex gën ñoo arrangé Ceddo tukki boobu defe naa moo waral lépp am moo tax ma naan la doo ci gan lépp lu mu am rek nee na yoon woowu moo ko may bi muy demit moom képp la kenn xamul it ku mu def dara ba dem waaye daal bëgg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg boroomam jógte ko nag yëf yi dabu ko toogul ba yàgg xel mi yedd ko ci lu mu war a nekk wala lu mu nekkul ak yooyu da koo jógtee moom daal dafay dikk rek melokaanam wii la Cheikh Ibra Fall waxoon ci njaareem béjjaaw bi képp laa xam ci moom lu soppi ko waaye na ma ko gisee woon Mbàkke Kajoor ba fii ma toog di wax ak yow moom menn mi la koo kii nag dem na yoon woo xam ni ñu bari nettali nañ ko ñi ko nettali ci yoon wi sax ñi ci ëpp am na lu mu leen ciy nettali am na ci ñoo xam ne ci moom lañ jële waaye moom nag mi tukki woon lu mu la wax ci yoon wi rek fayee ko bor Serigne Gana nag mel na ni lu ne waxtaane na ko ku ne yéemu na ci waxtaan wu mu waxtaan ci Sëñ Touba ndax bu dul li muy jàng rek xaakim la Sëñ Touba nag moo mel noonu boo xasee ba sopp daanaka loo yàbbi rek mu neex macha allah loolu nag moo tax tey jii nu bëggoon mu waxtaanal ñu ci yoon wi ni ko sëriñ bi ci boppam bi ku tukki nettalee ci loo xam ne it xaj na ci bopp nit nag ndax nag nu yërëm waaw na ko wàccee boobu tolloog suñu kéemaan rek na nu yërëm rek Sëriñ Gana Messere Maxtaar bisimila Sëriñ Touba ak yoonu géej gi li mu ci nettalil boppam ñi toog ci seen i kër ci seen i ordinateur ci seen i téléphone ndax jumtuwaayu xarala yooyu ñu ngi ñu ciy seetaan ngir nit ñi mën a xam moom li mu nettalil boppam ci yoonu géej gi waxtaan wi mën na tàmbali aouzu billah bismillah jërëjëf sëñ Pape Sidi jërëjëf Ceddo Mourid Sadikh jërëjëf mbokk yi ni seetaan yëpp waaw tey da ngeen a indi lu am solo ni ngeen baaxoo indi lu am solo mooy indi lenn ci nettali mbindi sëñ bi ay nettaleem ci tukkib géej gi wax nga ko léegi
day tukki bu yaatu. di tukki bu rëy. di tukki boo xam ne waxaloon na boppam ne yàlla na ma yàlla musaloon ci ñàkk gee am bañ ngee am. te loolu da ko doon nettalil boppam. fi mu jaar am ci mag ñu ko yëngu. da ko bàkke loolu metti na. mu ne ko waaye maa ngi muslu woon yàlla ci bañ ngee am. ñi koy nett léegi ñi ko bindit ci moom lañ koy jëlee. ndax moom tawféex ji ci am mooy surtout fi jamono toll. sëñ bi da ko bindal boppam. ba noppi nettaliwaat ko ndax lim ci bind. tukki bi xajul ci ab téere. moo tax léegi-léegi lenn la doon ab téere. lenn li nekk ay bayit yoo xam ne da ko nos ci ay xasiida. nettali ci yoon wi boppam. tudd dëkk yi it nag di tudd dëkk yi di ko tuddal boppam. loolu melokaan bu bari la. ndax fi ne boo demee tey Cheikh Mouhamadul Bachir. téere bi tudd alminanul baaxil qadim. nettali na ci tukki bi. nettali bu yaatu. te loolu it mooy nettali na ko boo demee ci sëñ Moulay Bousso. am na xaside yum ca nettali bi ixraaju xutbul asr. moom it andi na ca yoonu géej gi. boo demee ci sëñ Abdul Karim Touré ci mag ñi la boon. say xiixat xaabalal xokaamu fan tasharu nettali ci moom it ba jàkkaarloo gi sëñ bi jàkkaarloo góor na mu andi ko ci. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi moom it nettali na ko tàmbalee ko ci Jolof xarajta min Jolofin lillahi fi safarin. nettali yu bari la sëñ Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim mooy bind na ci siira bi maanaam bind ci sëñ bi bind ci alxayba bi ci tukki bi. am na benn naar boo xam ne bind na téere bu alxaybatul bahriya moom it andi na ko ci boo demee ci karaamal Cheikh Ahmadul Miski am na lu ñu ci laal. kon dafay mel ni daal bari na ñu bari ñoo xam ne bind nañ jëme ci jëmmi tukki bi. te bu dee ko mel ni sëñ Moulay Bousso sëñ bi da ko nettali boppam ak ñeneen ñoo xam ne sëñ bee leen ko nettali sëñ Modou Khari Bousso moom sëñ Massamba Fati moom sëriñ Bousso bi moom sëñ bee ko nettali boppam nga xam nettali na ko ba mu fukki nettali ak ñeent yoo xam ne dana ko kaay ma nettali leen sama digganteeg nasaraan bi loolu lu ñu yaxal la kon yu bari la kon nag ñu jël ci tey nag tomb yoo xam ne moom day bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci tukki bi bañ a jaar ca sabab yaag yooyu ñëw rek directement ci sëñ bi ni mu tàmbalee moom tukki bi ndax béréb bi mu jógee moo ko tuddal boppam muy dëkk bi tudd Mbacke Bari. Mbacke Bari bi sëñ bi jógee Touba Mbacke Bari la dem. yàggu fa nag ndax 29 mars la fa dem. ci 1895 war a doon bisu gaaw. war a doon ñaari fan ci weeru suwaal muy aw kori la dem Mbacke Bari def fa aw kori aw diggi aw tabaski tamxarit diggi gàmmo mooy màggal gi mooy weeru safar bi. benn yoon la fi ñëwaat muy bi ñëwee Mbàkke di jàll ci Sëriñ Bousso bi bi mu sañcee Mbàkke Bari nag fekk dayaale woon naag boroomam ci Daarul Xuddus gisanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam ba jot ndigalul waaj nag dékku natt bi te Tuubaa bekk ci béréb yi suñu borom aar ba won ko ne ko lor du la fi fekk mu génn Touba dem Mbacke Bari loolu moo indi Mbacke Bari gi sëñ bi jóge fi bu dee ci datu tubaab bi 10 août 1895 mooy départu dem Mbacke Bari bokkul bu dee parcours bi 10 août la fi jóge mais exil bi moom 21 septembre la tàmbali parce que le 21 septembre la fi jóge la dugg ci géej gi waaye li tàmbalee muy départ rek ci yoonu suuf bi Mbacke Bari la jóge loolu it li tax mu nettali ko boppam dana feeñ ci biir nettali bi xam nga bi mu sañcee Mbacke Bari ne fa 29 mars avril mai buur ba Jolof di sàmbalaw ba pend dafa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa bàyyi xel ne nag bi tubaab bi reetalee réew mi gërbal doomi soxna yi ceddo yi da cee am ñu dem jébbalu ci Sëriñ Tuubaa loolu bokk na ci rapport bi mere doon riir pour wan ko ne ko da ngay yëngal Bawal ak Kajoor ak Waalo loolu li ko indi mooy doomi ceddo yi daw làqatu Sëriñ Tuubaa ndax jébbalu sàmbalaw ba pend dafa sogee nasaraan te jébbalu gi dafa am confirmation ndax dafa sàkku ci sëñ bi am dénk Sëriñ Tuubaa dénk ko dénk boo xam ne bu yaatu la siiw na lool waaw kon loolu day wone ne loolu am na moo waral nag bi xew-xew bi amee nag moom mu waxal boppam xam nga dañuy wax rabi'a safar ñeenti fan ci weeru safar li tax ñu di ko tudd dafa ñëw ci mbindum sëñ bi
fekki dafa nekk wàccaayam waaye dafa am téere bu tudd Jazaa'u Shakuur al Atuuf fii jawaabi Abdul Latif moom it sëñ bi andi na ci tukkib géej gi wax naa la léegi na la lenn li ci ab téere lenn ay abyaat la ay bayt yoo xam ne da ko nos lu mel ni ay yasa min ni laa inda jeewali nettali na ci béréb mi mu jaar lu mel ni aadanil baaqi am na lu mu ci nettali am na beneen xasida boo xam ne dafay tudd Masaalikul Jinaan bu bokkul ak bii mu wax ci tasawuf am na lu mu ci nettali ak yeneen bayit yu séddalikoo yoo xam ne da ngay dem rek yam ci léegi-léegi mu tënke ko ci ay xasaa itam wax ci tukki bi waaye départ bi dafa wax moom wàccaay bi muy gaaw bi ci jëkk Jazaa'u Shakuur bii nag di téere bi ba mu koy wax da ko wax ne fa haasa tahaddusun bi ba'di ni'ami rabbil alamin shukran lahu taala ala kawni qadim al haadi al amin mu ne lii moom ab nettali la lenn la ci nettali xéewali yàlla ci sant ko ci yéem ma defal ci doon gi ma doon xaadimu yàlla la ci doon gi ma sama borom def ma nekk xaadimul haadi al amin muy kii liggéey yonente bi alayhi salaatu salaam ka ko doon laaj nag tax mu wax ko ne ko i'lam ayyuhal haqqu saalih kafaana allahu taala dara la kullu taalih yow mbokk mu baax mii yàlla nu yàlla fegal lépp luy loraange inni naka man Ahmadou Bamba xarajtu génn na kon moom moo waxal boppam inni xarajtu yawma sabti rabi'a safar ama jaysashin min ad-daari allati banaytuha fi ardu jolof ba'dama atatni barawatu amiri ndar alladi jara bayni ma jara baynahu min alqadar dana génn naa gaaw weeru safar bi dafa teru rek mu jot ndigalul ne weer wi ci la nattu bi tàmbali ci la tukki bi tàmbali ca ñeenti fan ya moom mu waaj moo tax bi muy bind mu ne génn naa ñeenti fan loolu mu indi ñeenti fan yi safar ndax ca la waaj ngir Bàmba rabi on safar la waaj kon mu jot ndigal nag ne bis bi du ñeenti fan yi moo waral nag mu négga di ko waaye moom ñeenti fan yi la waajoon moo tax mu ne génn naa gaaw ñeenti fan ndax ca la jëloon décision ba waaj fan laa jógoon min daari lati banaytuha fii ardu jolof te sama kër ga nga xam ne maa ngi ko sanc ca jolof kañ la loolu am baax dama atani barawatu amiri ndar kon loolu moo lay tegtal convocation bi ñëw ci moom ndax dana ginnaaw bi ma jotee leetar bi bàyyi ko ci amiru ndar muy ka nekkoon ndar leetar boobu fa jógee nag ca la dox sama digganteeg ka ma ko yónnee ci dogalub yàlla kon ab dogal la neen la dox sama digganteeg moom gouverneur général nee li dox sama digganteeg moom dogalub yàlla mu ne nag ginnaaw ba ma génnee nag wa laqaytu wazirahu alladi jamaa jaysahu ila tilka daari al mabniya li taxalubi wa taalim ensuite dalika al yawm fi mawdion yuqaalu lahu jeewali mu ne ba ma jógee nag maa nga dajeeg ndaw lam yónni woon kon da ngay yëg ne espèce yi sëñ bi dafa dajeeg ñoom mais fekkuñu ko Mbàkke Bari waaye jotoon nañ ordre jël si ko Mbàkke Bari waaye bii maam Cerno demee ba wax yónnee bi ko sëñ bi yónnee xam nga meroon na sax ndax Cheikh Abdoul Bachir nee na dafa mer moom góornóor parce que dañ ko waxoon ne ko sëñ bu ni ñëw wala bu ñëwee it li ngay digle du ko def du la respecté wu la bi sëñ bi yëgee ne loolu toll na noonu nag ci la waxee ne comme toll na noonu nag kon naa waaj ñëw dem moo waral bi soldaar yi biñ jotee seen télégramme ñu xaar sëñ bi jeewal ndax campement la moo tax mu ne ma dajeeg ndaw yëm yónni woon yooru gaawu ci béréb bu ñuy wax jeewal kon sëñ bi tuddal na boppam njëlbeenu daje gi ca jeewal kon yoor la dajeeg tubaab bi muy bis bii nii màggal di fukki fan ak juróom-ñett doon 10 août di gaawu yoor bii la sëñ Tuubaa jëkk a jàmmaarloo ak espèces yi nga xam ne takk nañ ab xare jot ordre ci fuñ ko fekk ñu taal dëkk ba rey doo ngay jàpp mu ne maa dajeeg ñoom nag fii mawdi xam yuqaalu lahu jeewal laa dajeeg ñoom loolu kon am na xew-xew bu ci am ba tax mu wax mu ne ginnaaw ba nag wa tafaaraq na boo xee dee liqaa ina bi idnillahi taala al alim wa bittu hunaalika laylatul ahad ginnaaw ban dajee nag foofee laa fanaan kon sëñ bi moom saxal na ne dafa fanaan jeewal te tubaab yi bugguñu woon sëñ Tuubaa fanaan jeewal loolu andi woon na ab daje bu war a xew ci diggante tubaab bi ak sëriñ bi waaye boo demee ci geneen xasida day wax ne giñ ñaa ci te jëluma genn gànnaay loolu it mbindam la billaahi faaraqtu nasaara jeewali
wa gayrihim qat'an bila tanawuli mooy yoruma benn gànnaay jàmmaarloowu ma ak ñoom te